يا رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة تعطر أنسامك ومحلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñu ngi dellu si waat rek ci fi ñu yemoon démb. yàlla ne moo ñu bind ñun moo bindoo nit ñu ñu jiitu kon nag ñu ci ginnaaw aadama taxul muy wax ñi aadama jur la wax ndax aadama jur na ay lu mat balaa muy dem am na juróom-ñaar fukki junni ci ay sëtam gis na ko kooku yàlla may na ko aadama ndax dundaat na junni at ci kaw suuf te aadama moom itam bi muy nekk na yonent gaa mais amul nubuwa waaw li muy nekk yonent amul nubuwa gis nga yàlla xakim la ndax nubuwa mooy tax seytaane du mën a laal ab yonent aadama nag fa talaqa aadama min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi baat yooyu moo protégé aadama ba iblis mënul accès ci moom baat yooyu ba léegi siisa daf ko daan jëfandikoo muy siisa muy doomam siisa itam bi mu ñëwee jàngal na baat yooyu sëtam muy Idrissa ndax Idrissa am na maanaam même xam-xamu ramlu nee na ci kii jàngal na ko siisa doomu aadama léegi nag bi ñëwee ba ci noox nag ci la yàlla nag daal di koy jox nubuwa di man muy seen garanti moo tax yàlla ni allazi mooy buur bi nga xam ne moom mooy melal boppam ba tey allazi muy ismu mawsul allazi moom mooy buur bi nga xam ni jaala def na lakum di ñeel leen yéen doomu aadama yi yéen defal na leen moom borom bi subhanahu wa taala lan la leen defal al arda suuf kon yàlla daf ñu defal suuf firashan mu nekk suñu laltaay nga xam ni li ngeen ko jànge ci géographie mboolem lu commencé ci juróom-benn fukki kilomètre lépp moom dafa nekk sedd pour ñu mën cee dund li ci des mu ngay continuer di tàkk moom yàlla ma zaala multahiban ila yawmina hada kon yàlla defal ñu suuf ak ay recherche yu mu amul nag lu alxuraan bàyyi lépp la indi wa samaa mu def asamaan binaan mu nekk téeg maanaam mu tiim ñu ba yàlla dafay xakim ndax bind gi mu bind asamaan mu def ci ay kéemtaan ndax ci suñ diggante ak asamaan ñaata état ñoo fi maanaam ñaata àddina ñoo fi nekk te yow yaa ngi xool gisoo dara te fekk ay àddina ñu ngi ci kaw fekk gisoo ko wa anzala wàccee nañu mina samaa yi ci kaw ñun nag comme asamaan mina samaa yi lu la féete kaw rek samaa la lan lañ ci yàlla wàccee maa an ndox fa axraja mu génnee bihi ci wàccuk ndox moomu min samaraatin mu ay gàncax goo xam ni xamoo nu mu toll ci barewaay lan moo tax pour lakum di ñee leen yéen doomu aadama yi ak li ngeen moom ndax li ci kaw suuf yépp di ta ko moom kon doomu aadama moom looloo wàcce ak lépp lu yàlla maanaam ak lépp lu doomu aadama moom ci kaw suuf rek pour ñoom ñu jëfandikoo gàncax googu kon nag rik waay fala tajaaloo bu leen def mukk an daadan di wut ay dendandoo lillaahi ñel yàlla kon ku la defal lii warutoo ko wutal nawle wax dëgg yàlla ki tax nga gën ñëpp te yow gën googu sàkkuwuloo ko ndax lii ñu am ci ay mbindeef ni ñu bare yàlla tànnal ñu boppam gënal ñu ci mbindeef yooyu kon yàlla moom war nañ koo jox njukkal waruñ koo di jéem a wutal benn nawle te du musu koo am wa in kuntum ndegam nekk ngeen nag fi raybin ji am sikki sàkka mimma nazalna ci li nga xam ne wàccee nañ ko ala abdina ci suñu jaam bu baax bi muy muhammad alayhi salaatu wasalaam su ngeen amee naan moom la wax yàlla la wala moom xel mee rëy ndax amoon na ko wax moom wa rajul basit yatajawal fi sahra rajul basit mooy góor goo xam ne gu simple la xam nga bu dee basitu mooy tàllal mais arab bu la waxee ne rajul basit rek mooy góor gu simple la nga xam ne moom amul woon problème mu ne nag moom daf daan dégg ay asatirul awalin léeb yi maam yi daan wax mu ñëw diñ ko wax ñoom gëmuñu ne alquran kon ñu ngi ciy am sikk
te ñoom dañ ko waxoon ni yow loo wax dëgg la mu ni yàllaa ma yónni ñu ni ko waxoo dëgg gis nga kon loola lu doy waar la mimma nazalna ci li nga xam ni wàccee nañ ko ala abdina ci suñu jaam bii su fekkee yéen a ngi ci werante faatu andi leen bi suuratin ci saar min mislihi saar boo xam ne dafay mel ni bi mu andi waa ji benn waaye da doon jéem a la ko Musaylimatul Kazzaab moom ak taahinaati tahnana as-saaridaati al-xab ak fiil wa maan fiil gaa ñu xool ni kii waxi picc lay wax waa ji saay-saay la nag ndax yàq na lu bare moom ci boppam yàq na lu bare macha allah ndax rey na lu bare ci ñu mokkaloon alxuraan moom Musaylimatul Kazzaab moomu léegi bu fekkee wax ngeen ni moom moo ko sos andi leen tuuti rek benn saar ndax moom mi ngi andi lu bare toujours dégg nga de na ngeen andi saar min mislihi wadu suadaakum ngeen woo seen xiramkat yi seen yàlla yi seen sa ñi nga xam ne nee ngeen yeey ñoom ay boroomi xel lañu te ay am nañu benn daraja woo leen yéen ñëpp ngeen àndandoo ngeen def benn saar moom nag moom kese mooy wax toujours kon yonent bi tëgg na làmb maanaam samp na ndëdd fataxadda fartaaba kulla muribin aw yabqa maa suyóoli xusaa de moom la boroom la xam see wax waaw dafa tëgg ndëndëm léegi nag ndënd moomu bi mu tëddee kenn mënu koo dindi min doonillaahi min doon in kuntum ndegam nekk ngeen saadiqiin yi di way dëgg su fekkente ni li ngeen wax dëgg la nee ngeen yonent sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moom mooy wax créé ak mbir mi du alxuraan jógewul ci yàlla def leen ni moom ku ngeen yaakaar nag muy boroom moom xel oo leen ko xam nga problème bi mooy madinatul munawara mooy problème ndax dafa fekk ay intellectuel te intellectuel boo gis dafa am problème mu nu mu tudd ci critiquer loola tax nag foofu la naafeq yi ëppee mais màkk moom ay sàmm lañu xamuñ dara ñoom buñ gëmee gëm nañ buñ la gëmul gëmuñu moo tax bi mu ñëwee Madina nag fekk fi ay borom yi xel ñu nekk foofu nag naan est-ce que kii li mu wax dëgg la wala du dëgg tabaarakallah yàlla ni su ngeen mënee rek ngeen def fa in lam tafaalu su ngeen deful loolu yàlla ni jaru sax walan tafaalu du ngeen ko mës a def mukk mu indi baatu lan moom lu mu xas ba dàq daf lay wóor ni moom dootul amati yàlla ne du ngeen ko def mukk nag comme da ngeen jéem ba tëlee comme waa ji man topp leen ci ginnaawam su ngeen ko deful nag fa taqu naar na ngeen moytandiku am na loo xam ne bu ñëwee safara lay doon a naara lati waquuduha naas safara wa kat bu ñëwee li koy taal matt la matt moom lan mooy nit ña bañ daan wax nag ca daara ñu ne buñ neexee yàlla wut ay xeer tudde ko naas ndax ni naas laa waxoon ni lay laj naasa ngoo yéen dooma ndax dama wax ni gis nga yàlla ci xàkkimam du lu ma gis ci téere nag mais ci xàkkimu yàlla bu ko neexee kenn ku ci nekk boo dekkee da ngay dugg ci sa papa ñuy duggante ci suñu papa di duggante ci suñu papa bu ñun ñëpp ñu dem ci fu ñuy mujj aadama waaw ñun ñëpp ñu dekk ci aadama taxaw iblis taxaw yàlla ni aadama baal naa la iblis demal safara bu aadama dellu see àjjana nag ànd ak ñun su ko defee ni ñu jure woon ci àddina mën nañu jurante noonu ci àjjana ndax amul temps attention nag duwul ni nag lu ma gis ci téere la kooku moom xalaat la boo xam ne taxawul waaw xalaat la taxawul mais ñu wax de xikma yàlla dépassé na loolu waaw su ko defee naasu moom mooy matt ma wal xijaaratu ak ay xeer nit nag bu nekkee gis nga yàlla ni mu ma ne dafa njëkk a tudd ni nit ñi ñooy jiitu xeer yi ñooy nekk ci kaw même bu mbugal amul woon xeer yi njattal rek coono waaw kon nag uidat loolu nag ñu ngi ko préparé la ñu xaroo ko nag lil muttaqina ñeel ñi nga xam ne ragal nañ yàlla kon mbokk yi ñu daal di yem file insha allah uidat lil kaafirina moom uidat ñu préparé ko lil kaafirina ñeel ñu weddi ñu su ko defee kaafir yooyu yàlla nee na mbugal mu mel noonu laa leen di bàyyee ëllëg ku gëmul nag ba àgg su boobaa yàlla la waxoon naa ci àddina lu toll na alquran 60 xisib di téeméeri fu saar ak ñaar fukk benn jëmm wàccee ko bis bu jot muy gën a leer yéen mënu leen ko kon su ngeen weddee moom amul baat duma rek waa kon léegi ñu yem foofu muy laaj bi loo waxoon na ti laaj bi mu wax ko xam ne dafa gis ci mbërëb waaw waaye sës na laata ñuy salaam waaw
léegi nag moom dafa xëy na diggante ci nelaw ba bëccëg nu muy def. xam nga toujours seen risaala bi ngeen jàng dafay jàngale ni nit ki nekk ci jigéen ji toll ci ngànt di gis baax nay nemmeeku boppam buy tëdd dégg nga bu xëyee suba itam na nemmeeku boppam ndax mbërëg am na wala amul ndax kudra rek al kudra mooy tikk-tikk boobu bu ko gisee rek taraka ci salaat wala tasuum su fekkee nag yàlla dafa dogal ni kii kat moom ngantam dagg na ci guddi gi mais yëgu ko wala boog yëg na ko bi mu yeewoo mu gis ni moom ngantam moom jeexoon na ci guddi te jotagul a sangu teewul kooram baax na yàqul koor ci gàttal rek mooy gàtt mooy loolu yàqul koor na dem sangu jot a continuer kooram incha allah. léegi nag nga xam ne dafa gis mooy bëccëg weeru koor. waa ki gis maniyu xam nga su fekkee yaxsa la nga xam moom daf ko gis maniyu te itam muy aadatan te itam shahwa moo ko génnee ci bëccëgu weeru koor su fekkee moo ko sàkku kooku moom dafay kafaara su fekkee nag dafa tëdd gént bi mu tëddee gént mu am mu maniyu ci bëccëg bi doon nelaw kooram yàquwul na dem sangu ji te koor gi baax donte bi ngi doon nelaw mais nag ki ko sàkku ci yëg-yëg mu wóor ni kii moom dafa sàkku maniyu mu génn ci yëg-yëg ci bëccëgu weeru koor kooku moom dafay kafaara kafaara nag mooy buñ la ko waxee mooy da ngay fay ba pare def kafaara tutim kon def naa ni ñaar yooyu ak ban waaw yal na yàlla dolli ñu sutura kon mbokk yi mi ngi leen di xaar ba suba insha allah alhamana allah wa iyaaka ilma tuqa ma al adab jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaam alhamdulillah